boo demee nag ca téere Kanzun Najah wa Sudur danga ko fekk mu ne Cheikh Abdul Qadir al Jilani Quddisa sirra indi na ca téereem ba tudd al Ghunya ne bokk na ci li nga xam ne tàmm nañ ko jàng lool ci guddi gi njëkk ci weeru rajab muy ñaan gi te mooy ilahi taarrada laka fi hadihi layla almutaarridun wa qasadaka alqasidun wa amala fadlaka wa maarufaka altaalibun wa laka fi hadihi layla nafahatun wa jawaiz wa ataaya wa mawahib tamunnu biha ala man tashaau min ibadik wa tamnauha mimman lam tusbaq lahu al-inaayatu minka wa ana daa abduka al-faqir ilayka al-mu'ammalu fadlaka wa ma'rufaka fa in kunta ya mawlaaya tafaddalta fi hadihi al-layla ala ahadin min khalqika wa jutta alayhi bi aa'idatin min atafik fa salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jud alayya bi tawlika wa ma'rufika ya rabbal alamin. ñaan googu nee na moom sopp nañ lool ku ko ñaane ku ko jàng ci guddi gi njëkk ci weeru rajab. wax nañ fa it ci téere boobu ne wax boobu nu mën ba daa wax ne jàng naa ci yenn ci téere yàlla yi yàlla wàcce woon wàcc ci yonente yi lay wax xañ na ne koo xam ne daa jéggalu yàlla ci bisi rajab bi suba ngoon jéggalu gën nii la koy defee te day yëkkati ay loxoom wax allahumma ghfir lii warhamni wa tub alayya def ko juróom-ñaar fukki yoon saxal ko suba ak ngoon ci bisi weeri rajab bi sawara du ko lakk mukk